bitim réew di bàyyilu xel rekk ci xew-xew bi nga xam ne daa xew te xewee ci biir Sénégal di sëriñ daara bu yoroon ay donga di leen jàngal am ca ñu jéng ñu foto jéng yooye tasaare ko ba mu siiw ci yeneeni organisation wala yeneeni réew yoo xam ne ña nga cay bàyyilu xel di ko ñaawlu di wax sax ni doxaliinu Sénégal wala tëraliinu sarti réew mi gàntal na woowu doxaliin ci loo xam ni lu yàgg la sax lu daa am waaye ba tey jàpp ma ne sax bam daan am dañ ko daan def rekk ci daa war a am di am waaye da daan am waaye ñàkk moyen moo ko daan waral ñàkk googu ñu ñàkk moyen nag ba tax ab sëriñ daara di jëng mooy amul fu mu def ndaw li ba mën a def lam bëgg a def ci moom te du rëcc ngir wayjur wi nga xam ne moo koy indil sëriñ daara bi dafay mel ni yaakaar ju tas wala juy bëgg a tas la am ci ndaw loolu di seeti nag ku ko tane ci xale bi ngir defal ko ca lam bëgg ci lu aju ci diine yaral ko ci lu aju ci wàllu addunaam defal ko bépp xam-xam boo xam ne mooy ji mu yéene woon doom ji yanu ko xam ko loolu kenn doyu ko ci ku dul sëñ daara ba su dawee dem ca moom nag yaa ma tane la koy wax naam bi max naa yow laa ci yaakaar yaa ma ci tane kon yow laa ci yaakaar sëriñ daara bi moom it tontoom du tanewuma la ci yow laa yaakaar tanewuma la du tontoom su ko defee moom it dana jéem a jël ndaw loolu nga xam ne boo moytuwul judduluwu ko soo moytuwul sax tàmbaliwut ab yaram te ndaw la miin mbedd wala doon ko nungut a jàng doonte am nam xel te ay waajuram ñoom seen bëgg-bëgg bépp mooy ñu defal leen ci dënnub ndaw loolu alxuraan yaral leen ko yarub diine jubbantil leen ko tàggatal leen ko ba bu ëllëgee mu mën a bokk ci nit ñi nga xam ni daañu mën a yëkkati raayow seen réew ci seen jëf wala ci seen wax wala ci seen melo wala ci seeni doxin wala seen doxalin bu ko indee ci sëriñ daara bi te amul moyen bii ma wax nag te bëggul muy wër am réew ak a wëndeelu ak a dox ci loo xam ne lu yàlla gërëmut la moom moyen ya mu am rek ca lay jéem a téye xale boobu ba du doon nituk mbedd ngir lim bëgg a def ci moom mu def ko ci moom waaye buñ fàtte ne xale bi ay waajuram ñoo am àq ak yelleef ci yar ko ba nga xam ni du doon yàqkatu suuf ay waajuram ñoo am àq ak yelleef ci jubbanti ko ba mu nekk njariñul suuf ci àqi waajur yi ak seen yelleef da caa bokk ndaw loolu nu defar ko ba mu mel ni nit dëgg-dëgg war a mel ba dee su ko jaawaleeg bàyyi ma loola nag réew mu ne waajur wu fa ne loola mooy sa àq ak sa yelleef waaye nag réew mu ne nguur ga dafay jël yan boobu ci waajur wu ne ba tax ñuy jël alal ju bari di ko dugal ci éducation di yar ak jàngale léegi-léegi ñu ànd ñoom ñaar léegi-léegi benn bi dem bàyyi moroom ja muy yar ak jàngale bi nga xamee ne nag ubbi nañu ay ministère wala ministère tànn ca benn ay ministère tànn ca benn mu tudd ministère de l'éducation gis nga baatub yar sax lañ jiital doog indi enseignement kon gis nga ni yar amee solo ndax jàng ba ne ar te amob yar lu ne la mën a indi cim réew ci wàllu fitna te it ginnaaw état moom moo waroon a teggil waajur wu ne sab yan muy yar ak jàngal ginnaaw dañoo am ay pas-pas ami gëm-gëm te ku nekk am na droit ak sañ-sañu am pas-pas ak gëm-gëm yooyu ak pas-pas yi bu dee réew mi dañoo wax ne ci laïcité lay dox dañoo war a respecter pas-pas yi ak gëm-gëm yi suñu respecter pas-pas yi ak gëm-gëm yi nag kenn ku ne dañ ko war a jàngal la mu gëm ak lam fas ne la koo bëgg a xam te loola état moom àq ak yelleef ci ubbi barab yoo xam ne daañu fa former nit ca lam bëgg ko former bi max naa ni ngay sañ a demee université rek
ne docteur laa bëgg a doon wala jàngalekat laa bëgg a doon wala yaa xam la nga tànn bañ yóbbu la ca faculté boobee loolay njàngum tubaab mi waaye da nga am àq ak yelleef ci beneen xam-xam boo bëgg a jàng ci biir réew mi alali réew mi nga xam ne dañ koy natt te koy nattal ki yor wàllum njàngale di ministère de l'éducation dañoo war a natt ñi nga xam ne dañoo bëgg alxuraan bëgg njàngum diine jiital ko ci seen lépp doog a sàkku ji njàngum adduna ñooñu état dafa am àq ak yelleef ci tabax ay barab yoo xam ni gone yooyu seeni waajur jaaxle ci ñoom bay wut ku leen ca wallu di seeti kuñ ci yaakaar te kooko sañul wax tenew ma leen état daa waroon a wut foo xam ne dana am sécurité bu doy am njàng mu doy am yar bu doy su ko defee donte ku fay dugg dafa am looy participer sax dañ xam ne état kat taxaw na ci wàllu googu wala bokk ñu fexe ba sëriñ daara bi nga xam ne moom jéng bi mu def ci tànkub gone gi jubluwu ca rey ko jubluwu ci lor ko ñàkk pexe laa jàpp ne moom moo tax mu def ko bu amoon foo xam ne bu fa dugalee gone gi dana ko mën a jàngal te xale bi du daw wala mu nangi faawoo ba réeri bokkam ba mën a jaxasoo keneen kum bokkalul jubluwaay ba kooko mën a yàq jikkoom ragal googu ci sëñ daara bi am mooy kóolute gi way jur yi am ci moom ba indi ko ci moom mu gis ne kat xale bii boo moytul biñ ko indi nekkoon na ci lu gën a doy waar mu bañ mu dellu ca te amul jumtukaay bi léegi-léegi nag xam-xam bi nekk fiñ ko yaakaar te moyen bii tax ngeen di wax yéen nekkut foofee te moyen bi waroon na faa ne ndax sëriñ daara bi ci réew mi lay dëkk daara ji doomi réew mi ñoo ciy jàng sunu màggee tamit ci réew mi rek la seen xam-xam di ballulu waatee di amal njariñ réew mi ak ñi ko dëkkee sëriñ daara boobu da ngay gis ne li mu soxla ci ku ko subventionné ngir daara ji mën a am taxawaay boo xam ni dana gën a mën a wàccee nit wàccuwaayam jumtukaay boobu dafay faral di manqué kon ay jëng naam bu ñu bëggee réew mi weesu ko dañuy fexe ba weesole ko daara niñ koy weesolee daara nag mooy fexe ba ni ñu taaralee école ak njàngum école di ko taaralee privé yi yeneen mbokk yi nga xam ne bokkuñu diine te di leen subventionné ay milliards muy dem ci seen wàllu jàng ak jàngale ana lu ci daara am te bu nu seetee trésor la fay dugg ci ndimbal luy bàyyikoo ci population bi ngir gën a mën a dolli gafek ak état ba état gën a mën a taxawal ay projet ci biirum réewam ñi ci ëpp lu ñuy cotiser day nit yi diine lañu bi max na boo leen seetee lislaam ak alxuraan mooy li leen gën a yitteel ci seen adduna kon ñooñu am nañ sañ-sañu ñu organiser leen jàppale leen teete leen te bañ a weli pande ak a yàq seenub der ci dañoo jëng ak gone nañ xool lu tax ñu jëng gone gi ndax daa të bu ñu ko jëngul ci bim të di ndaw bu demee ba nekk mag mën nañ koo jëng mu doon baay ci jamono boobu ndax jamono bii doom la doom juñ jëng nag di defar jikkoom defe naa moo tane baay bu ñu jëng di defar jikkoom te boobaa jikko ja day fekk làggi na ñaata yoon ngeen di gis ñi leen di jàngal droit de l'homme ak di leen jàngal àq ak yelleefu doomu aadama jëng mu kàllaf mu suqeeku bi jaw mu kàllaf moo xam ne ci biiri doomam lañ koy jëngee ndax kon image bi moo ñaaw wala ndax jëng doomu aadama ji lañ ñaawlu wala lu xew ndax léegi dëkki tubaab yi sax boo fa demee dañ lay jëng ci loxo jëng la ci tànk te léegi-léegi ki ñu koy defal am na doom am na soxna am nay bokk kii nag di koo xam ne doom la juñ jur amagut doom ñu ne nañ defar jikkoom balaa am doom ni ñu defaree jikkoom nag mooy lii nga xam ne luy defar ruuxam la luy defar bakkanam la te nanguwu ko day mel ne docteur bu la bëgg a jox garab te gis ne soxla woo ci dara tam xam ne boo ko naanut mën ngaa faatu nu mu mën a lenqeenteeg yow ba forcé la garab googu jox la ko ngir nga wér da koy def ña xamul nag jàngoro jala dal buñ lay forcé garab gi ñoom mën nañoo jàpp ne ki lay forcé garab gi dafa soxor wala daf laa bëgg a rey waaye li baaxoon tañ war koo laaj mooy laata ñuy jaboli sa daara ak jéngi daara ak jafe-jafey daara dañoo waroon a seet ñi jógee ci daara
daara yar leen tabax leen bañ mel tey niñ mel ñu dellu ci ñoom ne leen yéen ndax d'accord ngeen ñu tëj daara yi ci Sénégal bu ci ñëpp d'accordoon ñi jógee ci daara seeni doom duñ dellu ci daara waaye ñi ëpp ci ñi jógee daara dañoo am pas-pasub seeni doom delluwaat ci daara ndax xam nañ lan la daara apporté ci seenug dund ak lan la leen tabaxal ci seenug dund kon ku demul daara duñ ko laaj nu daara mel ak lu muy def ci nit ki jógee ci daara dund jafe-jafe daara ba noppi jëlaat doomam yóbbu daara kooku lañ war a laaj loola daara def wala loola daara defal te it bu ñu seetloo ñi ëpp ci réew mi ñi ñuy jëng tey di leen manoote di leen booleeg coggalug police ñu di leen yóbbu ci kaso yi ñu ci bari boo leen seetloo ba seetlu leen daara tabaxu leen boo xoolee ñi ëpp ci ñiy juum ci réew mi ñi ëpp ci ñi yàq alali réew mi ñi ëpp ci ñiy sàcc alali réew mi kenn tabaxewu leen ci daara kon daara daal lim jooy mooy ñàkk ndey lim jooy mooy ñàkk baay waaye inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafizun yàlla moo ko wàccee te moo koy aaral boppam kon dañoo bëgg ñi nga xam ni ñoo nekk ci kanamu réew mi bi maanaam ñi jiite réew mi nañ bàyyi xel ni tubaab yi di leen imposer ak a proposer seen sart yi ak seen doxalin yi ñoom day lañ ñuy proposer ak lañ ñuy imposer luñ saytu la ba ne lii kat moo di yoon tuddee ko ñoom seen droit ya leen neex waaye day yàlla day moo leen gën a xam droit de l'homme ndax yàlla moom nekku fi naan homme ak femme wala góor ak jigéen wala mag ak ndaw borom bi moom ak doomu aadama la xam ak bindeef yi la xam bindeef yi nag góor ñi ak jigéen ñaa ngi ci mag ñi ak ndaw ñaa ngi ci yooyu yépp nag lu ci ne ab pàcc juddu ca rek di dund ci biir nit ñi lañ ci jublu ne mënoon nañ ne droit de l'être humain bañ faa nekk di wax femme ak homme ndax boo nee femme groupe taxaw boo nee homme groupe taxaw boo nee droit de l'enfant groupe taxaw boo nee droit de la famille groupe taxaw te loolee lépp kat bu dee doomu aadama rek ko tax a jóg mënoon nañ ne àqi nit ak yelleefam yooye nag di ay naxaate yoo xam ni nun suñu réew yi nga xam ni tey ji ñi ngi ciy déggi gaz ak pétrole ñooñu ñuy woowee ay organisation internationale dañoo daw jëm fa te dañuy bëgg nag bala ñoo ñëw yàq loola sa jikkoy réew ba buñ ñëwee nuroog sa waa réew ba duñ leen mën a xàmmee ndax it ak till bu bëggee dugg ci géttug béy day fexe ba reyu béy sol yére ya su ko defee bu duggee nag lim bëgg a def lépp dana ko def kon dal li ma ci bàyyiloo xel nguur ak i takk der ak journaliste yi nga xam ni ku ci nekk yaa ngi wër di wax ak na nga ko gisee ñu gis ne sëriñ daara yi de bu nu amoon jumtukaay yañ war a am daañu jombale seen bopp loolu ñàkk ay jumtukaay te it état taxawul uuf leen day doom joo xam ne dañ ko teel a feral jotuta nàmp sax di nàmpal ay moroomam ñuy gën di taay rek di gën a am yaram ñu jël daara nag di ko doyadal ba pare nag di xuuxal képp ku ci bokk wala ku ci nar a yëkkati ñu wax la ne yow léegi da ngaa silwiise wut wala da ngaa salte wala ni nga waxee du noonu wala xamoo adduna wala déggoo adduna léegi adduna si romb na fii adduna si nangam adduna joo xane lu mu yàgg yow sak man du ko gunge bu ko man gi gunge day dëpp adduna joo xam ni lu ko sak man gunge saw fan du ko gunge adduna joo xam ne lu ko sak kattan gunge sak fekke du ko gunge adduna jooju lu ci dul la ngay am ci mucc ñu defal la ko sa téere bi yow gëwuma ne leneen tekki na ca dara waaye nag ñi ëpp ci ñi ñuy jiite buñ fàtte ne dañoo xaw a échec ci ñoom échec gi mooy liñ leen waroon a nàmpatal ci diine xamal leen ko bañ xam ko dañ koo defut ba tax na lu ci baree bari xalaatub tubaab mbaa atteb tubaab mbaa xam-xamu tubaab loola mooy seeni doxalin mooy seeni tëralin te loola dem na ba nga xam ne fi mu toll daa làng adduna sépp nag waaye nag du tee ñu dellu ci delluwaay yi te alquran mooy delluwaayu bépp jullit ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nu bàyyi xel ne ñooñu bu ñu ñëwee
ci pétrole yeeg gaz yi rek la ñu bëgg a jaar te dañu bëgg a yàq sa jikko ba nuroog yow ngir mën a jëfandikoo loolu. pétrole Sénégal googu nu koy dégg buñ ko bënnoon def ko ay forage dëkk bu nekk amu forage tey jii fi may wax ak yow sénégalais bu ne xamut bu amee benn barigo pétrole fu mu koy jaay xamu ko. buñ ko bënnoon def ko ay forage ne leen pétrole baa ngi nii sénégalais yi xamuñu nuñ koy jëfandikoo. gaz bii bu nu ko bënnoon séddale leen ko ci ay paan wala ñu defal leen ko ci foo xam ne day tax du évaporer ne leen gaz a ngi nii benn sénégalais bu ci xam fooy jëm bariwut bi ma xanaa ña ko ca xamut ñoo ëpp fuuf ña ko ca xam. lii di or bi am na sénégalais bu ñu ko jëloon jox leen ci seen wàll nañ koy def sax boo moytul mën na leen a jaaxal. ñi nga xam ne nag ñoom xam nañ buñ ko jëlee fuñ koy def ak nuñ koy def ñooñu ñoo taxaw jonn nag mu jaral leen lu ne bëgg nag yàq jikkoy réew mi bëgg a fexe ba tasaari seeni culture yàq seeni pas-pas ngir nag ñu mën a ñëw nag ñoom ne faax nag toog nekk ci liñ war a nekk. ñoom ñii lay wax lii bis bu seet nga gis ci télé bi ñu jëng magum ñeen fukki at duñ ko jëng ci loxo kese waaye dañ koy jëng ci ñaari tànk yi ak ñaari loxo yi jiital ko solal ko tenue bu rose wala ñu solal ko bu bula njoñ ko yóbbu ko ci pokus ne ko fa ràpp lu waral loola ñu ni jikko jee ñaaw faaw ñu defar jikkoom. defe naa nag farlu ci defar jikkoy mag defar jikkoy ndaw ba bu màggee fitna joojee du am ndax defe naa ne tënk xar mu ndaw moo gën a yomb tënk xar mu mag. kon nag buñ tolloo ci di tënk xar yu ndaw yi li waroon mooy rek nu rafetlu ngir xam ne li ñu bañ mooy tënk xar mu mag. Sénégal ñaata xar yu mag nga fi dégg yoo xam ne dañ leen waroon tënk te kenn tënkagu leen ba fi may wax ak yow. ñaata jàngalekat yoo xam ne jàngalewuñ diine ñaata yarkat yoo xam ne yaruwuñ ci diine yii ñuy tudd ci sëriñ daara wala ñu leen tudd ci daara yu ko raw a nga ca ñoom waaye dañoo am ku leen ne fàpp boot daara nag moom mel ni doom juñ sànni ci mbooy gisul ndeyam gisul ku ko nàmpal waaye nag borom bi subhaanahu wa taala moo féete ak moom. kon nag nu bàyyi xel lii ndax it buñ ko bàyyiwul xel mën naa yee fitna ndax dégg naa sax nu ne am na xale bu jigéen boo xam ne mooy dañ koo maye nu wax ne daa teel. waaw kii bañ sëy bu teel xanaa moom bañut njaalo gu teel kon nañ bàyyi nit ñi ñu teel a sëy moo gën ñu teel a njaalo. est-ce que waruñoo recenser ñaata nit ñoo teel a njaalo ci Sénégal te bañ a recenser ñaata xale ñoo teel a sëy ci Sénégal nañ bàyyi xel loolu kon bu baax a baax. teel a sëy day moo gën teel a njaalo te li ma wér te wóor mooy li di teel a njaaloo ci Sénégal teel a sëy yi dabuñu leen xaajuñu leen seen sax te teel a sëy day sëy naa li newoon na bu nu yombalee sëy yi ak nañ koy defee danañ jafeel njaalo. kon nag yooyu yëpp ay yàq rek la nu bàyyi ko xel te sëriñ daara boobu bu fekkee ne gouvernement bi am nañ nijaay te déggewuñ ci mbedd nañ bàyyi sëñ daara boobu te buñ ko mënee dimbali ci defaral ko daaraam ba mel anam goo xam ne buñ fa dugalee gone du mën a rëcc du mën a dem bañ tabax jikkoom ndax ñoom kat barab yi ñu am di fa defar jikko lu ci baree bari nëbbu jant bi nit ki rek lañ man waaye bu ñu ko génnee mu nekk ca lu mu warta nekk. te it ngeen bàyyi xel ni seen daara yi ngeen jàpp ne moo gën a baax moo gën a ñoŋ sàcc yi gën a rëy ci suñu réew mii day seen daara yi ñoo leen tabax ñoo leen jàngal kon nag loolu nu bàyyi ko